Assalamualaikum la famille. On va parler du langage ou bien les termes les plus utilisés dans le monde des crypto-monnaies et de la technologie blockchain. Mots yi nga xamanteni ni mom lañuy utiliser le plus souvent sur le monde des crypto-monnaies ou bien de la technologie blockchain. Donc tay loolu lañuy waxtané mot bu ci nek ñu wax leen la lay tekki ba ngeen gën ko mëna comprendre ba buñ ko waxaté rek ngeen xam la lay tekki. Donc mooy yooyu bi ci njëkk bokk na ci liñ naan les coins. Donc coin boo leen ko déggee te dara lu dul crypto-monnaie yi nga xamante ne ni ñoom dañoo ànd ak seen blockchain, seen propre blockchain. Donc loolu lañ naan les coins. Bokk na ci Bitcoin, Ethereum, le BNB. Donc BNB mooy crypto-monnaie bi nga xamante ne nii mooy crypto wu plateforme biñ naan Binance, muy plateforme bi nga xamante ne nii bokk na ci plateforme yi nga xamante ne ñoo gën a rëy ci wàllu crypto-monnaie. Bi ci topp mooy liñ naan les tokens. Donc token moo nekk contraire u coin, maanaam mooy crypto-monnaie yi nga xamante ne nii amuñu seen propre blockchain waaye dañoo jël seen crypto-monnaie yooyu daal di koy wéer ci blockchain beneen crypto-monnaie. Donc crypto-monnaie yooyu ñu ngi leen di woowee les tokens wala bokk les jetons. Blockchain bu ci mel ne Ethereum day permettre loolu ak liñ naan les smart contracts. Donc crypto-monnaie yooyu bokk na ci liñ naan les tokens ERC20 yu si mel ne ay Shiba Inu, ay Everrise, ay Dogecoin. Donc yooyu yëpp c'est des crypto yoo xamante ne nii c'est des crypto ERC20 ñoom amuñu seen propre blockchain. Aussi beneen bi ci topp mooy liñ naan les altcoins. Donc altcoin boo leen ko déggee mooy crypto-monnaie yëpp yi nga xamante ni moo existé bañ leen créé ba léegi sauf le Bitcoin, parce que Bitcoin moom dañ koo considéré comme monnaie de référence parce que moom lañ njëkk a génnee ci wàllum crypto-monnaie. yeneen yi topp muy liñ naan les stable coins. Donc moom c'est des crypto actifs yoo xamante ne ni day essayer wu garder une valeur constante, maanaam du changer. Parce que ñëpp xam nañ ne crypto-monnaie dafa bëri ay fluctuation, dafa bëri day yéeg di wàcc, nekkul loo xamante ni ay prix fixe la. Mais boo leen déggee stable coin mooy crypto-monnaie yi nga xamante ne ni prix bu fixe lañ yor. Par exemple $1 lay doon wala boog €1, quel que soit marché bi ni muy doxee, muy marché bi yéeg na muy marché bi wàcc na yëpp ñoom valeur constant la ñuy garder. Bokk na ci liñ naan le Tether, USDT, le BUSD ak le USDC muy crypto-monnaie bi nga xamante ne ni moo nekk ci plateforme Coinbase, ak le DAI ak aussi le BUSD. ñoom ñëpp c'est des stable coins parce que seen valeur du mën a changer quel que soit marché bi ni muy doxee du mën a changer. am na benn mot boo xam ne day bari lu muy ñëw muy le holding. Donc holding tekkiwul lenn lu dul maanaam boo jëndee benn crypto-monnaie nga jënd ko ak prix bu basse comme nga jëndee ko ay $1 nga danga koy garder ba mu yéeg par exemple ba jar ay $5, $10, $20, ça dépend ci yow ni nga ko bëggee temps bi nga ko bëgg a garder. Bis nag bu yéegee ba nga xamante ne nii bëgg nga koo jaay léegi boo ko jaayee mën see am bénéfice. Donc loolu mooy le holding, mooy jënd crypto-monnaie ba pare garder ko ba valeur bi yéeg nga mën koo jaay. ak aussi beneen bi ci topp muy le minage, ñu koy woowee aussi preuve de travail. Donc moom il s'agit tout simplement d'un processus boo xamante ne ni moom mooy valider transaction yi nga xamante ne ni ñooy am ci utilisateur. Par exemple man su ma bëggoon envoyer benn $100 bu ko envoyer Demba wala Paate, li tax ñu mën koo valider mooy liñ naan le minage. Donc maa leen ko doon expliquer ci vidéo bi jàll ci ba may expliquer blockchain, leen wax ne ñi bokk ci réseau bi donc ñooy mën di valider transaction yooyu. Donc ñi koy valider ñoom la ñuy woowee les mineurs. Donc bis boo defee transaction mineurs yi ñoom ñooy def calcul mathématique boobu, algorithme de hachage bi ba mën a gis ne yow yaay envoyé xaalis bi. Bis buñ ko vérifier ba gis ne am nga ko nag, am nga somme boobu nga bëgg a envoyé, ci la ñuy mën a valider transaction bi pour ñu mu mën a dem ci ki nga ko bëgg a envoyé. Donc ñoom la ñuy woowee les mineurs. Aussi le minage aussi amaan na beneen processus muy liñ naan day yokk ay token yu bees ci réseau bi. Par exemple ñun ñëpp xam nañ ne Bitcoin valeur am exa bi nga xam ne moom la ki ñu naan Satoshi Nakamoto créé muy 21 millions de Bitcoin. Donc li tax Bitcoin yi par exemple ren bu ñu nekkoon ñu ngi ci 17 millions pour ñu mën a dem 18 millions 19 millions processus bi yokk ci réseau bi ay Bitcoin, processus boobu noonu moom it minage mooy tax ñu mën a def processus boobu noonu moo mën ci am. Donc minage lu am solo la ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain. Beneen bi ci topp muy les wallets. ñun ñëpp
xam nañ ne bis boo yoree xaalis war nga xalaat fi nga koy def donc liñ naan portefeuille. donc portefeuille comme ni mu amee ci les monnaies standards ñu am portefeuille physique mooy yi nga xamante ni moom la ñuy téye ak portefeuille numérique mooy par exemple ay Orange Money ay Wave ay yeneen ak yeneen noonu la amee aussi ci liñ naan les crypto-monnaies parce que crypto-monnaie dafa am loo xamante ni ñoom la ñuy wax les portefeuilles yooyu nag moom internet dongu lay moo koy doxloo pour nga def say envoi ak say retrait faaw nga am connexion pour mën a def loolu noonu donc portefeuille yooyu ils sont de plusieurs manières yi si gën a am solo muy luñ naan les cold wallet ak les hot wallet bokk na ci Trust Wallet, Kraken, Coinbase ak yeneen yooyu yëpp c'est des portefeuilles yoo xamante ni mën nga faa denc say crypto-monnaie bi ci topp muy liñ naan le livre blanc. donc livre blanc bis bu ko déggee c'est un document boo xamante ni si dañuy bind projet bi nekk ci ginnaaw crypto-monnaie bi ak aussi les moyens d'y parvenir maanaam fi ñuy jaar ba réussir projet boobu noonu moom la ñuy wax le livre blanc. donc quel que soit alpha crypto-monnaie boo bëgg investir forcément da nga war a lire liñ naan le livre blanc pour mën a comprendre lan moo nekk si ginnaaw projet bi pour nga mën a xam ni nga si doxee. alors les IDO donc mooy c'est une levée de fonds boo xamante ni moom mooy aboutiru ñu lister crypto-monnaie bi ci benn plateforme décentralisée du ci mel ne par exemple ay PancakeSwap ay Uniswap ak yooyu boo créé benn crypto-monnaie nga bëgg ñu lister ko foofu noonu maanaam mu bokk ci crypto-monnaie yi nga xam ne bokk nañ ci plateforme boobu mën nga ko faa jënd mën nga ko faa jaay ak yooyu il faut nga def li nga xamante ni mooy les IDO am na ñoo xam ne fa la ñuy jaar mais c'est pas forcé IDO yooyu la ñuy jaar pour mën a dugal seen crypto-monnaie ci plateforme décentralisée yi. les ICO entreprise bu génn ñu bëgg a créer benn crypto-monnaie bu bees wala mu bëgg a créer benn application bu bees wala mu bëgg a lancer benn service quel que soit alpha li koy gën a yombalal mbir yi muy mu lancer ay ICO yooyu c'est des levées de fonds yoo xamante ni moom mooy permettre entreprise bi mu am moyen pour financer projet bi yooyu ni nga ci duggee mooy danga ci duggee ak monnaie boo xamante ni bokkul ci maanaam société bi créé ko comme société bi créé benn crypto-monnaie daan ne ku ci bëgg a dugg il faut nga am bitcoin wala il faut nga am ethereum léegi nag yow boo duggee nga am duggee ak $100 en bitcoin donc moom day jël $100 yi daal lay jox crypto-monnaie yi nga xamante ni moom la société bi créé léegi yow ni koy def mooy da nga koy holde da ngay téye crypto-monnaie yooyu ngay xaar ba valeur bi yéeg pour nga mën koo jaay mën cee am xaalis majoritairement ñi am xaalis ñu bari ci crypto-monnaie yooyu ñoo leen di permettre ñu am ko bi ci topp mooy liñ naan les DEX ou bien les échangeurs décentralisés plateforme la boo xamante ni par exemple mën nga faa jënd wala boog jaay sa crypto-monnaie de manière autonome sans une tierce d'intervention exemple yooyu bokk na ci Uniswap PancakeSwap voilà yeneen stop mooy liñ naan les SEX moom mooy contraire DEX mooy les échangeurs centralisés donc échangeurs yoo xamante ni mën nga faa jënd sa crypto-monnaie wala nga jaay fa sa crypto-monnaie mais ay sociétés ñoo ko créé yu si mel ne Binance, Coinbase, Kraken, Gate, L-Bank, KuCoin, Payeer ak yeneen yi nga xamante ni ñoom lañ mel. beneen bi stop muy liñ naan la capitalisation boursière aussi ñu koy wax liñ naan market cap donc moom li muy désigner mooy la valeur marchande d'une crypto-monnaie par exemple crypto-monnaie boo xamante ne nii dafa génn bu ñu bëggee xam lan mooy capitalisation boursière maanaam njëgam actuellement dooleem actuellement dañuy jël crypto-monnaie yi nga xamante ne ñoo nekk en circulation maanaam crypto-monnaie bi liñ ci jënd lépp la ñuy jël daal di koy multiplier ak valeur bi nga xamante ne nii moom lay jar actuellement. comme exemple bii buñ ko jëloon bu nekkoon dafa am crypto-monnaie boo xamante ne ni 1 million de pièces ñoo nekk en circulation maanaam 1 million lañ ci jënd 1 million yooyu la ñuy jël daal koy multiplier ak valeur am bi muy jar actuellement muy $0,09 buñ koy multiplier dañuy trouver li ñu naan $90,000 $90,000 yooyu nag moom mooy la capitalisation boursière crypto-monnaie boobu. alors bi topp mooy li ñu naan les gaz donc les gaz bu leen ko déggee mooy les frais de validation d'une transaction boo bëggee envoyer xaalis ak nu mu mën doon da ngay fay ay frais de transaction frais yooyu nag moom la ñuy wax les frais de gaz voilà donc boo leen déggee gaz ci wàllum crypto-monnaie xam leen ne dañuy def allusion ci frais de validation ou transaction yi alors bi ci topp muy les fiat terme boobu boo leen ko déggee à chaque fois moom day désigner li nga xamante ne nii mooy monnaie yi nga xamante ne nii moom la ñu yàgg a xam muy les monnaies standards yi nga xamante ni suñu gouvernement yi ak suñu banques yi ñoo koy génnee muy franc CFA euro dollar yen yuan ak yeneen yi stop donc yooyu yëpp moom la ñuy woowee les fiat beneen bi mooy la DeFi donc la DeFi encore appelée la finance décentralisée donc c'est le principe même bi nga xamante ne nii moo tax ñu créer crypto-monnaie muy faire ses envois et ses réceptions sans l'intervention d'une tierce de personne te du am kenn koo xamante ne ni moom mooy nekk ci suuf di ko valider wala yooyu beneen bi mooy les dApps
à chaque fois boo leen déggee ñu naan leen les dApps boobu jàpp leen ne dañuy wax li nga xamante ni mooy application décentralisée yi par exemple yi si mel ne MetaMask yi si mel ne yeneen loolu c'est des applications décentralisées. Beneen bi ci topp muy le trading. Donc le trading moom c'est un mot boo xamante ni c'est moom lañu ëpp lu ñu utiliser si wàllum crypto-monnaie tekkiwul lenn lu dul achat wala vente benn titre financier. Le trading bu ñu koy utiliser sur le monde des crypto-monnaies c'est acheter crypto wala vendre crypto. Donc processus boobu moom la ñuy wax le trading. Le P2P ñu naan ko le peer to peer donc moom c'est un mën na ko jàppee benn lieu wala boog benn plateforme boo xamante ni nii day dajale jëndkat yi ak jaaykat yi ñuy jënd ay crypto-monnaie ak ñuy jaay ay crypto-monnaie. Par exemple bi gën a gàtt muy bu ñu jëloon exemple suñu état yi bu ñu bëggee mettre en relation acheteurs yi ak vendeurs yi dañuy créer benn li ñu naan marché. Donc marché boobu noonu moom mooy regrouper acheteurs yi ak vendeurs yi ku bëgg a jënd par exemple benn dàll wala benn yére da ngay jógee fii nga dem ci marché ba pour jënd ko ci crypto-monnaie. Loolu la ñuy woowee P2P. plateforme bu ci mel ne Binance am na li ñu naan le peer to peer mën nga faa dem jëndee sa crypto-monnaie par Orange Money wala boog par Wave wala boog yeneen processus yi nga xamante ni dañ koy permettre mais nekkul plateforme boo xamante ni dañ koy fixer ay valeur kiy jaay crypto-monnaie yi moom mooy fixé ne man sama crypto-monnaie maa ngi koy jaayee $1 bu nekk maa ngi koy jaayee 600 francs keneen ki ñëw ne 650 francs keneen ki ñëw ne 700 donc yaay xool fi nga xamante ni moo la arrangé pour nga mën faa jënd donc loolu mooy le peer to peer. Beneen bi ci topp muy liñ naan tokenomique. Donc tokenomique terme la boo xamante ni ñaari moo ñoo ko boole muy token ak économique. Économique bu ñu ko waxee rek la plupart dañuy faire allusion si koppar gi wàllum xaalis bi nga xamante ni moom moo tënk crypto yi. Donc tokenomique boobu noonu fa la ñuy bind maanaam njariñu crypto utilité bi nga xamante ni moo ci nekk token boobu noonu ñaata la 1 million la wala 1 milliard wala 5 millions wala 600 000 fréquence bi nga xamante ni moom la ñuy joxe crypto-monnaie bi. Alors le métaverse. Donc métaverse la plupart da ngeen koy dégg depuis octobre 2021 ba Facebook changé turam tudd Meta ba léegi yéen a ngi dégg turu métaverse mais peut-être ñu bari comprendre luñ lan mooy principe bu métaverse. Donc métaverse mën naa ne sax nekkagul loo xamante ni c'est en réalité génn na mais génnagul mais dafa nekk processus boo xamante ni ñu ngi koy développer. Métaverse du lenn lu dul un concept de monde virtuel boo xamante ni mën nga faa def say réunion def say achat def visite def tourisme te doo génn sa kër. Par exemple ba nga nekk Sénégal nga bëgg a dem France visiter mën ngaa utiliser li ñu naan le métaverse pour mën a dem foofu def fa visite wala boog boo bëggee nekk Sénégal nga am réunion Europe fu mu mën doon donc métaverse mën la permettre nga jógee Sénégal dem foofu directement def sa réunion te doo jógee sa kër. Xëy na dina xaw a bizarre mais lu mën a nekk la parce que li ngay utiliser mooy li ñu naan les avatar mooy comme genre dessin lay doon rek comme genre Mickey wala yooyu moom mooy dem defi réunion bi mais day mel ne yow da ngaa toog fi nga toog di ko dund yow yaa fa teew parce que da ngay takk lañ naan lunettes yoo xamante ni les casques yoo xamante ni ñoom ñoo lay téléporter directement yóbbu la foofu noonu nga nekk fa def sa réunion boo pare ñibbisiwaat. Donc c'est tout simplement ça. Donc li nga xamante ni moo ci am solo mooy parce que buñ nee métaverse monde virtuel bu ñu waxee virtuel rek ñëw nañ ci crypto-monnaie ñëw nañ ci NFT parce que NFT moom mooy représenter les objets d'art wala yooyu si liñ naan crypto-monnaie yooyu. Donc loolu lu am solo la ci wàllum crypto-monnaie ak aussi boo bëggee jënd ak jaay aussi il va falloir nga utiliser les crypto-monnaies bien vrai que ni sax nekk loo xamante ni c'est indispensable mais day gën a yombal processus bi. Alors ak ci nañ ci jeexital vidéo bi donc merci ñi nga xamante ni teew nañ ba vidéo bi jeex suivre nañ mais jàpp leen ni vidéo bi nekkul fi la yem parce que moo bu ci nekk rek dañ koy tas après moo bu ci nekk ak propre vidéo pour ñu gën koo mën a comprendre. Actuellement on fait juste ñu di may benn look bu ndaw rek ngeen mën a comprendre lan lay tekki. Voilà donc beneen bi ci topp mooy bu leen fàtte mu télécharger suñu ebook bi nga xamante ni moom lañ bind uniquement pour les débutants des crypto-monnaies mooy ñi nga xamante ni xamukoon ci lu bari wala ba ñu ci débuté yàggul donc bindal lañ leen benn ebook boo xamante ni donc mën ngeen ko utiliser pour comprendre comment ça fonctionne le monde des crypto-monnaies ak yeneen yi ñuy mel. Donc n'oubliez pas bis boo leen amee question boo xamante ni da nga koy poser leen ñu ko ci commentaire yi dañ leen si tontu lu mu gën a gaawee. N'oubliez pas bu nekkee bëgg ñoo soutenir n'oubliez pas abonner activer notification yi ak aussi appuyer sur le bouton j'aime pour communauté bi gën a mën a yaatu. On essaie juste de vous apporter le meilleur bi nga xamante ni moom moo nekk ci net bi.